Rahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulullah. Hawnaka ya muhin wa bika nastahin. La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhanahu ma yasa'u fi ma yasa'u wallahu al-insa'u. Bokken jàkkaarloo ci Touba TV ci réew mi li génn réew mi ñu leen nuyu nuyoo bi nga xam ni moo di nuyoo islaam mu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw nuyoo boobu nga xam mooy nuyoo islaam ñu ngi ci toftal siyaar bi nga xam ni moo yàlla ci kenn ku nekk ci leen jàkkaar lool siyaar nag siyaar ba yàlla ci moom di doole santaat Serigne Touba bu baax a baax di sant Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin di ñaan ñi leen fi nekkal tam ñëpp yàlla taxul dara ku mel ne sëñ Muntaxa Mbàkke yàlla na yàgg tànd ak biir tànd ak kattan ak li mu jaboote lépp di ñaan sëñ am ni mu dem benn Fall ak mboolem li mu jaboote waa kër Cheikh Ibrahima Fall ak waa kër Serigne Saay Fall sëñ Asan Mbuur maam nekk ca kanam di ko ñaanal nag ñëpp di gën a gàtt xam naa tey daa mel ni ku jàkkaarloog télé bi sa xel daa dem sëñ Moustapha Ndiagne yàlla fan guddal aw fanam defal ko wér ak sëñ Amadou Muxtaar ndax Moustapha Ndiagne mbër la jàmbaar la yàlla taxawu ko ku bëgg sëñ taa ci caaxaan ko fay fooyul yoon wi moom kon ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp nag ginnaaw nuyu ba siyaar bi nag ni ngeen ko baaxee amee ci Touba TV émission njàngu mag ñi donte tey na waxtu xaw naa teel tuuti waaye jamono bindoo noonu dafay def léeg-léeg dañuy dal ab jàngkat tey nag bokk nañ bis yi nga xam ni dañoo dal jàngkat ñu war a jàkkaarloog yéen jàngkat bi itam mu ngi tudd sëñ Cheikh Touré mi ngi jógee Kër Mbay Fall ànd ak ñu mu àndal ñëpp naa ba jëkkat ne mu ko ca kàddu gi dana leeral ñu mu àndal ak mbooloo mi àndal daay def naa wilaaya la yaakaar naa daayira bi kon ñu ngi leen ñu ñëpp leen seet di nga dalal ak ñi nga àndal ñëpp nag ak ña nga xam ne ci ca kër ya ca xëy na mënuñoo ñëw Dakarloo ak télé bi di ko seetaan moo xam ne ci réew mi ak li génn réew mi kon nuyu nañ ñëpp siyaar ñëpp ñaan ci doole borom Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall ñu tàmbale ci bismillahi rahmaani rahim ba egg ci alhamdulillahi rabbil alamin sëñ Tuubaa yàlla na yéwénal lépp kon sëñ Cheikh ñu bàyyi la kàddu gi nga nuyoo. salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi foo mën a nekk ci àddina ñoo ngi lay nuyu te di la ziar di la baal àq bu baax gannaaw ba leen baalee Baye Jamil ñoo ngi am mbégte bu baax émission bi nga xam ne dañ ko daan teewlu tey ji yàlla dogal ñu ñëw ànd ko ak yow mu ci am mbégte bu baax a baax ci teewaay gi nu fi teew waaye di santaat yàlla bu baax a baax ci ndimbal li mënu may ba nu fekke ko di ñaan nu àggale ko ak jàmm ba dugg ci liggéey bi insha allah rabbi nu defe ko ni nu ko yaakaaree di ñaan suñu borom may nu ci lu kawe sunu njort ak mboolem koo xam ne yaa ngi toog di ko teewlu ak ñiy teew ñëpp nga xam ne dañoo bàyyi seeni soxla ñëw alhamdulilah. waaw jërëjëf mu mel na kon ñu ngi lay sant kon ci nuyoo bi ak ñi nga àndal ñëpp nag di sant itam ki nga xam moo di njiital mbooloo daayira wilaaye mu di sëñ Abdourahmane moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñu ngi ko nii moom njaboot yëpp laa Daaru Xudoos yëpp di gën gàtt na lépp benn bopp rek la kon nii na ñëpp seer nañ ñëpp xanaa kon daa mel ne bu fekkee gannaaw boo nuyoo moom li ñuy daal def mooy daal dugg ci liggéey bi rek noonu lañ ko baaxoo moo ngi daal tàmbali ca kanam door dawal yeneen kàddu yi nga xam moo ci topp. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin
وعلى آله وصحبه وسلم تسليما والله يعصمك من الناس محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما وبركة تنصر بها علي بركات ذلك القول وتعيني وتطول عمري به فيك وفيه صلى الله تعالى عليه وسلم آمين يا رب العالمين وجل هذه القصيدة التي أخذتها من حسن عزينا من حسونك التي من دخل في واحد منها أمن من عذابك ومكرك أبدا وبارك لي فيها ولكل من حفظها أو حملها بركة تقيني كل سوء في الدارين أبدا بسم الله الرحمن الرحيم وقاني عبيس خير جل مانع جميع الأسى والخير لي اليوم تائع وقاني عبيس خير جل مانع جميع الأسى والخير لي اليوم تائع أجارني الخير من جملة العداء وكانت مرماه والمدافع لو جل كلي وربي وافزي بي يلتبيني بلا والفخايا لا سرت عبدا والمخفى وسيلتي واساق وسد الأعادي أدارع هو الله يعميني ويعمي جميع ما ليختار في الدارين والله واسع يقيني أذى فضلا ويعطيني المنى بتنتفي دهرا لخير الخواتم عليم حكيم قد عماني بحكمة ويكفي جنابي سرر ما هو واقع صلاة وتسليما من الله يبتدي لمن كان بالطاعة عبدا يسارع محمد المنجي دواما خديمه ما الآل والأصحاب نعم المتابع كريم بي أرجو من الله عصمة وعافية الدارين والله نافع من الله رب الناس أرجو سعادة وأن يقبل الأعمال والله رافع نجاتي وإن جاي وأعوز استقامة وعاولها بالله والقلب خانع إلى الله بالقرآن والسنة التي هدى لي سربت الكل
واسعها لا زرت بالقرآن عبدا خديم من لو خدمتي سوقا له وهو سافع نبي الهدى بعر الندى ديخم العدا من الجود ينفي الفقر وسيف قاطع إلى المستوى خير البرايا محمد صلاة من الله الذي هو جامع سلام على الماء مع الرسل والملائكة من الواحد القهار من هو مانع بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقد أيسه مني بلا تسليته شيئا منه على شيء مني أبدا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أيس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته يا ولي أيس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته يا ولي نفع لخير الله قبل زندري بأعل بدر الأسود كدري نفع لخير الله في الدكار كل أذن لي جره مكار خديم ذي المدينة برأني الله لدى قناكري من كل جانب إلى المناكرين أصابني الله في كرمبسا قبل مبارزه وعني خلبسا دال الرحيم عند الداوم لو بما خنا عن التزاوم يزر للمنى لدى لبرولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي لي خاد على بدر الأسود من زاد الواسية والحسود يقول لي عيد أكون الله تبصير لا إله إلا الله مساء قلبي وأعلى الجنب لله قد وصلت عند قلوى وسانني أما يجر البلوى كتابتي خلل لدى البهور كفتياتي هي للمدور
علمني العليم عند ساخرات مما يساء وكواني الكافرات لم ينوني عند البور المغرقات داع لخمر أو دواء فاسقات يزر الجميل عند المهلكات ما صانني عن جالب للمدركات إبات من لي كان عند الواسعات قدر لك الكلير الدار وساتعات مدى لي الأنوار عند الظلمات وظالمين من كفاني صدمات سعادتي عند الإله الله لسهرة عند ذوي الملائكة لم ينعني عند ذوي الخمور زوار باق له أموري تحرني الله لنا أهل الكتاب من سخاوة ومن كل عتاب أكرمني عند ذوي الإسراك من خادني إليه بالإدراك نجيته بأن أسير يا وليا كفيتني إبليس عند جولي إليك يا خير البرية السلام خديمك الذي كفيته الملام سلام عليك أبدا ما سلام في الأهل والأصحاب ربنا سلام حسن مقاما دنو كل مقام يا نور كل عابد سما وقام أنت الذي أخرجنا من السلام بك لنور من حباك بالكلام بصرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذا تمام أنت النبي والرسول والهمام بك انقياد صالحين بسمام لك لا رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أصنع ترام جاد لنا باقي تعالى المنام بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكره عليك كل عام وكل زار والكتاب لدعام نويت شكره عليك بخلام وخيرها يا ذا جوامع الكلام هديتي خذ كرما بلا انسرام يا قائدا لي من إلهك المرام تبت لربي سائرا بذا النظام لك وقبله حبوت بعزام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
والحمد لله رب العالمين أصلت البلاء والجهل والفقر والعناء وللخطى يا مختار ما تاب من ثناء وجل مدادي فوق كل ما بركة كمطر السماء والحمد لله رب العالمين يا بدا وينن يا يا دمكم يا ودم لو بسير كسن كابو ماسان والبسير خطبرو وكلهم سبره نور واسرار ما يراسى الموت الفدا مو المنازل بعد الله ما يراسى الموت الفدا Belare
dal
سرورا عبدا سرورا لكل سرورا عبدا سرورا لكل سرورا أبلي برورا خذ الخرورا عبدا سرورا لكل عبدا سرورا لكل واذكر خلامي وما الكلام بالله ملام ولم ترايا وما الكلام بالله ملام ولم ترايا واذكر خلامي وما الكلام بالله ملام ولم تراي وما الكلام بالله ملام ولم تراي صدق لسان نوير جنان سفي أمان وزيد برايا نوير جنان سفي أمان وزيد برايا زادت دائرة لقدمائرة فلتكفي جاورا لمن يرايا لقلت ميرا فتت في جاورا لمن يرايا القضاء جالي من الدلال وبالملال خلي سرايا من الدلال وبالألال خلي السرايا قمتابا كل الكتاب واقبل متابا يا ذاترايا كل الكتاب واقبل متابا يا ذاترايا يا خير ربي يا خير مربي طيبت قلبي بعد ابتدائي يا خير ربي يا خير مربي طيبت قلبي بعد ابتدائي يا خير ربي يا خير مربي طيبت قلبي بعد ابتدائي ربي يا خير مربي طيبت قلبي بعد
اتباع صل وسلم وسلم على المتمم وكل يالي عزم بلا انتهاء وواو على المتمم وكل يالي عزم بلا انتهاء صل وسلم على المتمم وكل يالي عزم بلا انتهاء وواو على المتمم وكل يالي عزم بلا انتهاء موالتا ومباد النبا يمبا سلج مبا بامبا نقل ريومي موالتا Napal réew mi ma wala taawam ba dollu na baayam ba set la di Mam Bamba Bamba napal na réew mi Bamba dollu na baayam ba set la di Mam Bamba napal na réew mi set la di Mam Bamba Bamba napal na réew mi Napal na réew mi sët la ci Mam Bamba Bamba napal na réew mi Bamba napal na réew mi sët la ci Mam Bamba Bamba napal na réew mi Bamba napal na réew mi sët la ci Mam Bamba Bamba napal na réew mi sët la ci napal na réew mi kawel na kaaw laal wér la jiwaat ku wér di jiwaat dëggoo ci réew mi kawel na kaaw laal wér la jiwaat ku wér di jiwaat dëggoo ci réew mi sarula faal yaram bi na faal Cheikh Ibrahima Rijalu Bamba Bamba Sawru Nambale ya Rabbina Nambale Jimana na Rijalu Bamba ma bindu surla ngiki mama ya yone Sénégal sante ko amdi ma bindu Sénégal sante ko am di Seex la di teeru mbir la mu biiro yem na basiiro war na ko am di Seex la di Seex Mbàkke baax na mbir la mu biiro yem na basiiro war na ko am di Seex la di teeru mbir la mu biiro yem na basiiro war na ko awandeel Seex Mbàkke baax na mbir la mu biiro yem na basiiro war na ko am di seexan ci kër gi romb na barke war na am barke sante ko am di kër gi yaay romb na barke war na am barke sante ko am di seexan ci kër gi romb na barke war na am barke sante ko am di kër gi yaay romb na barke war na am barke sante ko am di pirakti waawan seen gaaya baaxoon amul ca baawoon ku mel ni am di pirakti awale seen gaaya baaxoon amul ca baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon ku mel ni am di
ku mel ni am di amul ca baawoon baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon baawoon ku mel ni am di baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon baawoon ku mel ni am di baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon baawoon ku mel ni am di amul baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon baawoon ku mel ni am di baawoon ku mel ni am di amul ca baawoon baawoon ku mel ni am di ku mel ni am di jërëjëf yaa gaa yi nga àndal yëpp ci liggéey bi xam naa damay laaj ba xam yow bu fekkee ci jàngkat yi am na koo ci roy kan la doon ci ñoom koo ci toppandoo koo ci roy daal koo ci toppandoo maanaam. waaw alhamdulilah daan naa roy naa ku mel ne Baye Xaali Sey xam naa taxut sax ma yàgg ci lool waaye bu dee ginnaaw bi ma ci jógee sëñ Xaadim Gay roy naa ko tuuti waaye jamono yii nag moom sama yëfi bopp daal laay jàng li ci gën a bari daal samay daaj la. maanaam daaj mooy bi nga jëkkee. bi ma njëkkee moom Baye Saliou Thiam la. waaw Baye Saliou Thiam moom laa njëkkee. loolu maa ngi ko daan defee ci sëñ Moustapha Diop. maa ngi daan ànd ak doomam sëñ Xabaan Diop mu nekkoon sama jëwriñ ci Touba. ñu daan Moustapha Diop mu daan jàng Moustapha Diop moom sëñ Fallou. waaw ñu daan ko defee ca barabu sëñ Fallou ba bu ñu jullee àjjuma ba pare. maay rasaayil bii foofa lañ ko daan defee ba mu jeex tàmbalee ko ca mawaay bu xam naa léeg-léeg ma barkeelu ci mag ñi léeg-léeg ma dem ci ay sëñ Aliou Fall ak yooyu. waaw waaye daal li ëpp ci sama njàng moom sama daaji bopp la. ndeysaan waxaani bi moom ko bi nga tàmbalee. waxaani bi moom sëñ Aliou Fall la. waaw neex na loolu tam day neex na loolu wax sëñ Aliou Fall la. kon bi nga mujj ci maay bi nii kon mooy bi nga xam ni. waaw li ma mujjee ci maay bi. yaa ko kii daal sama daaji bopp la. waaw ndeysaan waaw li ma mujjee ci maay bi man sama daaji bopp la. maanaam kon gaa yi nga àndal nii di ngeen bokk daayira rek wala da nga ne jànkat boo xam ñoom ñoo lay awu wala daayira moo leen boole wala maanaam. waaw gaa yi nag nun ñëpp nii la ñuy defante. dañuy jàppalante ñoom ñii ñëpp ay jàngkat lañu. ku ci am bisit nii nu ànd ak man noonu lay àndi ak ñoom. nga xam ne danoo doon benn di ànd di jàppalante ngir sëñ Touba. ndax jamono ji moom bu weesoo rajas kuréel yombatut. saa boo jegee ne leen ay ca taxatut mu yomb. daanaka lu mel nii rek mooy mën a am jóg ànd ak ñu lay dimbale. man moom awma ay awukat ay jàngkat yu may dimbale laa am. bari na nag xàmmee nañ leen ci man lu bari waaye ñoom it xàmmee nañ leen ci man. bari na lu may ànd ak ñoom di leen awu ji comme nii ñu ma koy defale ñoom ñëpp ay jàngkat yu benn mbooloo la boo xam ne daal ko wax ne yaa war a jàng rek gaa yi ñoo lay awu. waaw mbooloo la moo xam ne daal ku war a jàng ji rek ñi ci des ñëw ànd ak yow gunge la. noonu la kon da ngeen bokk daayira itam comme daayira wilaaya wala maanaam. waaw wilaaya moom bokk na ci sun teewaay bi fii. sababu màggal Daaru Xuddoos. moo sabab sunu teew fii nga xam ne bëgg nañ jàllale message boo xam ne. képp ku aju ci murit. da nga koy ñëw ànd ko ak ñun dundal ko. léppi sëñ Tuubaa lu mën a doon. ci ay loxo la nekk. rawatina nag màggal Daaru Xuddoos gii nu jublu. nga xam ne suñ teewaay bii moo ko sabab. nu yebal nu fi ci kuréel bu tudd wilaaya. groupement religieux et culturel des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba. muy ab fédération boo xam ne national ak international la. ci bopp ba sëñ Moustapha moom soxna Asuburi ak Serigne Cheikh Gaynde Fatma moo ko jiite di siyaar bu baax xëy na sax loolu lañ waroon a jiital. nuyu Cheikh Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne mooy kilifa Daaru Xuddoos. ginnaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér.
siyaare itam Serigne Cheikh Mbacke Madina mi nga xam ne mooy jëwriñu Daaru Xudoos ak Serigne Abdourahmane Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Cheikh Gaynde Fatma ak Serigne Moustapha Mohamed mi nga xam ne moo fi nekk Serigne Mbacke Soxna Lo tamate ko sëkk di sunu Serigne. waaye sunu teewaay bi fii ñoo ngi ko defee ci ndigalu section wilaya Dakar ci lañ ko defee nga xam ne dañuy waajal màggalu Daaru Xudoos gii nga xam ne mooy dimanche tey bu dellu si di le 6 août incha allah. bis boobu nag li sabab sunu teew fii mooy bëgg fàttali murid yi njariñ li ci nekk te sëriñ bi digle ko itam ndax sëñ Tuuba moo ko digle te jóge na fi ba mu def juróom-ñeenti at ñu doog ko woote 1936 ci teewu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ci la jotaay boobu amee mu doon ndigal loo xam ne Sëriñ Tuuba màggalam gii nuy wax 18 safar ci la defe ak njàmbaaram ndax booba ay noonam jël nañ ko ne danañ ko yóbbu sànki ko mu dellu si ak jàmm ak bakkanam kon loolu ak njàmbaar la jar naa màggal waaye batale dafay lu am solo ci diine te sëriñ bi dafa batale woon ne nan ko yóbbu Tuuba Mouhamadoul Moustapha su bis ba Tuuba la joojee nag ci 1927 nga xam ne sëriñ bi toog na ba 1936 ñu dog koo màggal ci loo xamante ne ni teewaayu murid yëpp la fekkoon jamono booba sëriñ Massamba mi nga xam ne rakk la ci Seexul Xadim nekkoon ci ab tukki Cheikh Mamadou Moustapha woolu ko mu ñëw bi mu ñëwee mu woon ko ab leetar mu jàng ko ba pare mu ne ko xanaa bis bii moo taxoon borom di wax sëriñ bi dafa santaane woon ne su bis bi dellu seetee nan ko dajaleel mbooloom mi ci Tuuba te loolu da koo bind itam yaa rabbi jaalil muridina maha fi xisnikal xasini wa samlaj maha loolu kon ndigal la damay faral di wax ne yey na rek ci màggal gun mën a màggalal sëñ Tuuba julli géej ak biro Ndar ak yépp mi ngi am waaye bi sëñ bi delloo ci boroomam màggal googu moo gën a yey ci noonu murid yi te sëriñ Seex waxoon na képp koo xam ne kañaan moo rut sa bëti xol di nga xam ne bisu sëñ Tuuba bi moo gën a yeyoo màggal ci budul moom loolu moo sabab sunu jotaay ak sunu ñëw fii sëriñ Seex nag da daan wax ne lu ñëpp bokk ku ma ko bàyyee ma nangu ko moom waaye lañ yaakaar ne doonu ma ca dara su jotee danaa ca nekk bañ xam ne mënu ma ca woon a ñàkk loolu mooy màggal gii li ma wax léegi lépp sëñ Tuuba ci ay loxo la nekk ñu di ko tudde màggalub Daaru Xudoos Cheikh Mamadou Moustapha nag moo ko woote waaye bu saxee nag sëriñ Seex la waaye ñoo ngi njabootu sëñ Tuuba gépp a ko bokk sëñ Mamadou Moustapha nag def cee def ay liggéey yu am solo yoo xam ne buñ sañoon képp ku di murit danañ ko ànd ak yow dafa wax ne màggal gii juboo naa ak sama borom juboo naa nag lu nuy jaay la dangay waxaale ba juboo ci diine liñ xam mooy ñetti bisa fi amoon yoo xam ne ku ko fanaanee màggal ba asamaan set wecc ci bàkkaar bu njëkk bi mooy gàmmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ koy defal laylatu mawlidin nabi ba ca topp mooy nisfu saxbaan ci la ni xaaj jul mbindeef yi ñii yem ren ak ñii jàll déwén moo tax ñu digle ci ku ci jàng ñetti yaasin yooyu bu njëkk bi nga fas ci gudd fan bu njëkk bi nga fas ci suñu borom jéggal la say bàkkaar bu ci topp nga fas ci am lu la doy sëkk ci wërsëg ba doo soxlaal keneen ba ca topp mooy laylatul xadar xayru mina alfi sahri suñu borom moo nu ko wax waaye nag lim ne dama kóolam sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na doon nañ ko dundal ci njaareem bis sëñ Tuuba génn laajte ana lu ngeen di def ñu ne ko dañuy laylatul xadar mu ne du tey nee na ñu demaat ba mu yàgg mu ne ko Mamadou Lamine mu ne Mbàkke mu ne ko bis ba ngeen doon def te keroog tay la waaye nee na damaa fàtte ñaata fan la ca weeroo mooy li suñu borom wax dama koo lëm bii bis nag lañ xam ci bu ko ñeenteel ci boo xam ne ku ci fanaan ba asamaan set nga set wecc ci ay bàkkaar ne liir buy door a judd ci jamono sëñ Mouhamadou Moustapha nag nee na sunu borom sàkkut jenn yitte joo xam ne jar na bu bis bi jotee nga wuute ko nee na boo demee sax ba xam ne nag dëgg nag am nga ngànt mënatoo ñëw seetal yoon wi jëm Tuuba nga dox ca ba fu la fajar jote nga dëpp malaaka yi ñëwoon doon gunge si sëñ bi bis boobu dañuy dellu si nee na nag koo xam ne amoon nga yéene jooji ba teewoon nga dox danañ dajeeg yow ba fa nga mën a yem ñu fekk la fa jox la sa wàll ci màggal gi nee na koo xam ne amoo lu dul dépassub ñaari fan na nga jël benn ba paase ko te ñëw boo amul lu dul ñaari mbubb na la jaral jaay menn mi
sol mi ci des te ñëwee ko boo amee addiyee joo may indil te gis ku bëgg a ñëw nang ko ca paasal mu ñëw daal ne soxlawuma alal ji ruuyi fanaan si Touba laa soxla màggal gi nag benn validation la am mooy fanaan Touba bokkut ci màggal yi nga xam ne fu waay nekk mën nga ko faa defee moom ku fanaanu Touba màggaloo ko wala kon da ngay dox ba jublu Touba rek fu la fajar jote moom benn validation boobu la am kon loolu bokk na ci li sabab sunu teewaay fii ci ndigalul sunuy kilifa Serigne Omar Mbacke Gaynde Fatma mi nga xam ne moo jiite mboolem wilaaya Dakar yi yëpp section bi ak Alaaji Gàdd Sall mi nga xam ne mooy secrétaire général bi ak Cheikh Amadou Mbacke Seck mi nga xam ne moo jiite wilaaya Zene yëpp ci sunu teewaay sunu jëwri nag ne Serigne Dame Diouf mi nga xam ne moo jiite mboolem organisation section Dakar bi ci teewaayam ci seen ndigal la ñuy defee lii ñu nu ko dàq sax a ngi fi nag waaye dañu ko yéene rek tax ñu dajale noo ak yow waaye loolu itam am nañ ci sant bu baax ndax dañ daan toog rek di la seetaan bu yàlla dogalee bañ bokk kook yow di ko def dañ ciy sant bu baax a baax te di ci am mbégte lool wax dëgg yàlla. ndeysaan jërëjëf sa waaye nag jànkat nga waaye conférencier nga jànkat nga waaye conférencier nga boole ci nag kon màggal ginnaaw bu sëñ bi làq ko ci saayir am na juróom-ñeenti at ñu door ko tàmbali. am na juróom-ñeenti at. ñu door koo tàmbali. ndax sëriñ bi projet yi mu tegoon jox ko Cheikh Mamadou Moustapha ci ginnaaw bi mu fi jógee lam ko waxoon mooy sama jumaa ji lépp luy tax mu am nga ci ndigal. te jumaa ji autorisation bi mu njëkk am mi ngi ko am ci 4 avril 1927 su fekkee juumuma ci histoire bi. ca booba ban koy natt maam Thierno. ak sëñ Mbàkke Buso ñoom la sëriñ bi yebaloon ñu dem natt ko ba ñuy dem ñu ngi dajeeg Seex Ibra Faal mu ne leen doom seen jumaa ji yàkkamtiwuma ko ndax balaa mën a am borom daa ne ci biir maanaam jumaa ji mënta am mukk lu dul ne sëriñ bi moom daa wàcc liggéey kon benn la ci projet yi muy jumaa ji sëriñ Fallu bi mu fi toogee wax na ne jumaa ji nii ko Seex Mustafaa bàyyee bu fi jigéen toogoon sax wuutu sëñ Tuubaa mën na ko àggale nga xam ne kon daanaka yeggoon na loolu nag pas-pas la woon ak yitte ci jamono ju naqari jooju woon loolu benn la ci waaye beneen ba itam mu ne ko sama njaboot gii bu nu saaw la daloon Muusaa ci Haaruna dafa dal sëñ Moon Mustafaa ci doomi baayam yi ku ne xam na ne ab yonent lu mu ñaan suñ borom may ko ko waaye Muusaa Haaruna rakkam la ci ak ngoneem Firawna daf koo lakkoon ci làmmiñ wi daal di dotom nga xam ne wax ji léeratut ci histoire bu gudd la waaye ñu tënk ko rek Muusaa dafa ñaan suñu borom ne ko Aaroona mii di sama rakk def ko ab yonent comme man muy jot li sama wax ji loolu ñàkk ki ñaan fa lay ndax ab yonent lu mu ñaan yàlla def ko manoon na koo ñaan yàlla ne ko leeralal sama làmmiñ wi ba li ma bëgg a wax ma man ko te kon yàlla dana ko defal waaye mu ne ko def ko ab yonent te yonent mooy garaat bi gën a kawe ci yàlla joxe sëñ Manoune Sow nag looloo ko dal ci doomi baayam yii ko sëriñ bi booleel ndax buñ la waxee sëñ Abdou Lahad ak ñi ko féete suuf ñëpp ne la sëñ Touba yoru leen bu fekkee am xel rek ngay jëfandikoo da nga naan déedéet ndax kenn ku ci nekk da ngay am sëñ Touba mu wér mu sotti tamate ko sëkk itam waaye la sëriñ bi def ci moom la delloo ci ñoom sëñ Fall daan na wax ne sunu baay Cerno daf noo yar ban ne ar mu jàngal nu daf noo jàngal ban ne ar mu yar nu ban ne nër loolu nag sabab bi lii rek a taxoon bu fi jógee mu taxawul ko rakkam ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne maam Cerno ne ko kaay bindal ma ñaari wama ju njëkk ji mooy wama min dabbatin fil ardi illa alallaahi rizqaha wama ji ci topp mooy wama xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ne ko wama ju njëkk ji nag fi laa leen naxe ju mujj ji ne ko ju njëkk ji buur bu toll ne suñu borom lu mu ne maaka gàddu mën na ko du ma ca nekk di ca sonal sama bopp yàlla moo ne mépp mbindeef moom mën a doon fu mu mën a nekk danaa ko fekk ak wërsëgam ci misaal rek ci wolof nun wolof yi jëlal doomu siddéem bu bënnut fenn boo ko xollee ci biir di fi fekk aw sax wërsëgam moo nekk foofa mu ne ko wamaa ju mujj ji nag ci laa leen naxe muy wamaa xalaxtul jinna wal insa illaa liya'budun binduma nit ak jinne lu dul ñu jàmm ma mu ne ku toll ne yàlla lu mu jël responsabilisé la ko booba génnee na ca ay responsabilité mi yaa ca des lu mu jël ne lii yéen laa ko gàll loola moom pare na ca léegi yéen a ci des
mu ne ba ma ca nekkee ne ca ba mu yàgg mu ñëw ne ma Ahmadou ma ne Mbàkke mu ne ma yaa ngi ci li ma la gàlloon ma ne ko mu ne ma lu tax ma nga bàyyi fi li ma leen warlul nekk ci li ma la gàll ne ma ne ko sëñ Tuubaa wax maam Cerno de ne loolu la ko suñ borom wax ne ma ne ko damaa xam ne loonu gàddul man nga ko waaye loonu gàll noo ci des pare nga ci mu daat ko ne baax na nee na ba ma ca nekkaatee ba mu yàgg mu delsi daan ne ma léegi mbindee fi dama la ko doon jaay waaye jënd nga ko waaye léegi delloo naa la njëg gi may la ko mooy simaamul wara xasri la dallaahi fii yeddi kon loolu ak may lan ci moom beneen ba ca topp mu daan ne maam Cerno damaa bëgg nga raxasal ma sama der mu ne ko yow sa der taq naa mu ne ko nee nañ day taq na mu ne ko ananum taqe mu ne ko nee nañ damaa fay taali jàngu yi woon ci réew mi ma bëgg lii may def ci yow nga def ko ci ñii ma lay booleel maam Cerno musta jàng ab téere ba mu jeex téere bu mu jàng ba mu xaaj sëñ bi danaan ko fu ñu yem mu ne ko tey ñoo ngi yem buntu sàngam mu ne ko bàyyi ko li ci des mbokk dimbalee ko mbokkam nga xam ne li ci des da ko koy sol sëñ bi da koy jàngal tàmbali ba da koy jàngal tàmbali ba sol ko li ci des daat ko ne nag lii may def ci yow damaa bëgg nga def ko ci ñii ma lay booleel ñam ko booleel nag ku ne xam ne ne maam Cerno sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou ñooñu la ko sëñ Touba dénkoon kon def na ko ci ñoom def googu yi sëñ Touba defoon ci moom nag loolu yi la def ci doomu baayam yi sëñ Abdou Lahad nee na lu dul jur rek sëñ Modou Moustapha ko def ci noonu lu dul jur rek ndax sëñ Cheikh ak sëñ Mbacke Madina ñoo ko mag waaye nee na lu dul jur rek sëñ Modou Moustapha moo ko def ci ñoom kon nag ñàkk ki ñaan googu yi loolu foofu rek la mën a yem waaye dajaleel ko mbooloom mii nag sëñ Modou Moustapha moom ku ne xam ne ne ndigal moom ndoxum si teyam day topp deret féegi yaa ngi dund wàccu la diine jii nu nekk li tax ñu ci rey suñ bopp yëpp ndigal rek la moo ne kan ko yónni woon dem na bu yàgg waaye noonu nu des fa nag di ko sàmmal loolu nag moom lan war a def ci liggéeyu sëñ Tuubaa bii ci bisam bii nga xamante ne ni nan ko dajaleel mbooloo mii la santoon sëñ Modou Moustapha loolu nag mi ngi am ba tey ndax màggal gi ni ngi koy dundalee ci jumaa ji na ko sëñ Modou Moustapha daan dundalee mooy ci biir jumaa ji danañ fi jàng 20 kaamil ak juróom-ñett ci biir barab bi danañ fi jàng 4 xibla yi genn xibla gu nekk ku man alquran te sell dana fa toog jàng ab kaamil mel moom dong jàng ko ba mu yegg mu xatmu ko bu tàkkusaane nan daan def ca cosaan nga xam ne sëñ Modou Moustapha moo daan jàng discours bi sëñ Massamba jàng xatmu bi danañ jëli sëtub sëñ Massamba mu ñëw jàng xatmu bi sëtub sëñ Modou Moustapha def discours bi màggal gi nag li tax nu war cee yeewu sëñ Muntaxa mi nga xam ne dafa xam li xew moom jamono yi mi ngi njaareem buñ nee suba la màggal comme nañ yóbbu woon sëñ bi mu daal di fanaani Tuuba bu xëyee ca jumaa ja lay yendu fa lay fanaan ba julli fajar doo ko dem kon moom xam na li xew léegi nag dajale mbooloo moom yi sëñ Modou Moustapha daf noo yéene aw yiw nu ni nan koy jéem a yéene suñu bopp te fas ci yéene dem ndax bés la boo xam ne dañ koo bokk ak ñëpp nun nag noo ne ci bopp bi ndax yëfi sëñ Tuuba yu nekk daam ci loxoy kum ne waaye lii moom ci suñu loxo la ne moo sabab sunu dajee gii daal sëñ Modou Moustapha taxawaay yooyu la amoon ci ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee ndax moom loolu moo di ak njàmbaaram saa bu jotaay bii nag fu ñu koy waxtaane sëñ Touba la ñuy woote waaye sëñ Modou Moustapha la ñuy waxtaane ndax sëñ Touba ak njàmbaaram ci safar la ko def ba dellusi sëñ Modou Moustapha ak njàmbaaram mi ngi ko def ci xesrina muharram jii ndaxte kat bi ko sëñ bi ne nag ma yóbbu Touba te bu xat damm wax dëgg yàlla bu ko defutoon yëf yi mën naa demee na neen waaye alhamdulilah lu ci murid di am tey jii nan ko sante soxna Fat Ja moom sëñ Touba daan na wax ne baabul muridina fu ñu ko waxee xel yëpp Cheikh Ibra lay daj waaye sëñ Modou Moustapha ci gënoon a yaay nag kon nag wax dëgg yàlla fii mu taxawu sëriñ bi te booba taxawu ko jafe na lool ndax day ndab lu njëkk ku dul cin la ko defoon daal gënoo koo yëg tàngooru kooku nag kon jàmbaar la lool wax dëgg yàlla amel nañ ko njukkal noonu murid yëpp kon bis bii mu wooteeloon sëñ Touba yey na bu ci digge wutoon dara ñu sàmmale ko te dem defal ko ndeysaan jërëjëf sëñ Cheikh ñoo ngi siyaar bu baax sëñ Mor Diagne ca Touba ni ak njabootam gépp nag soxna Ndey Ndaw ak soxna Ami Sarr Diop ak soxna Ayda Mbuuj ak mboolem njaboot bi yëpp ñu di waa kër sëñ Saliou Mbacke nekk wax ci Touba jannatu sëñ Mor ñu la siyaar bu baax a baax la ñaanal tawfeex la ñaanal xéwal ak mbokk yëpp di siyaar wax sëñ Massamba Fall xéwal moom itam soppeeku Cheikh Abdou Lahad Mbacke taabi Cheikh Abdou Lahad Mbacke ñu koy siyaar bu baax moom it ak njabootam gépp nag mu mel di siyaar sëñ Mor Ndiaye nga xam ne moom tam mooy daayira Tansim
bu doon taayir bi suñ seefal xatta ba jiitu ba tey moo nekk ci ay loxo ñu ko siyaar moom jànkati mu seqal yëpp nag di ko ñaanal wér ci barke sëñ Daaru Asan Njaay xam naa li nga dugal moom def naa ma na si jàppante ba ca kanam boo nekkoon na nga yëkkati waat am njàng ba ca kanam rek ba ñëw ba kii nga door a eggale kàddu yi ak keneen ko wax war naa mën a jël kàddu ci mbooloo mi soo jàngatee ab diir rek incha allah ñu door a wàcc fa ñu door a siyaar rek wala ku war a jël kàddu fi muy jeex incha allah. xatataana aljuud walkaraam lama saadlata laay naa la surul xurum
man ma o
والقلب مضطرب والجود منسكب والجسم منتكب الفرد وسننيا والجود منسكب والجسم منتكب بالفرد خير ما وقته خير ما دار خير الماليات والملك الفتنة وجل مقام مقام مرتدى خدمات وطوات عن العالمين من مرتدى نسيب في خدمته وطوات عن النبي وجل مقام مقام مرتدى خدمات وطوات عن العالمين لا وجل مقام مقام مرتدى خدمات وطوات عن العالمين يا رسول الله يا ديني اليوم باب المزيد من الهديتين للمريض والعالمين يا رسول الله يا ma jóg sant Yàlla ngeen ji yónneen ba Mustafa ci taawu Sëriñ Tuuba
tuddee Mustafa ma jóg sant Yàlla nga jiyan ba Musa Mbàkke ci taaw Sëriñ Tuuba bi tuddee Mustafa ku xam te alhamdulillahi waada ala qurbiya zali nan sant Mustafa ku doy loolu doy war naa saxoo sant tey kër te ki doy turu waayam di neexal Mustafa nirona musamaaw ci wéyu ye Mustafa ndeyam jaay lay mi moo fa ko jëpp ndey bi Amina ti tuduma ki lee doon Mustafa te bàyyi ba mooy Abdul Muhammadu Abdullahi mooy bàyyi Mustafa te sa tama doy na barke jàngal nga baarakat li bàkkata Mbàkke Makka li wër na Mustafa ku xam-xam ne Mbàkke Makka kile boobu li mooy loola nan mooy Mustafa loo mooy ci dunya tey lu dul la ko baaxul seen boobu looloo tey dëppul naa ci Mustafa asali du neen na ngeen toppe Mustafa ku na amatoo si xambate ko tereegi la xanaa kaani doon baa tax matin am di Mustafa ku mos doon mooy suur ku ko ŋaañe li nga ndaxam taalu yaay taal Sëriñ Bamba wu matam la koy faye mu njëgeen taxan yit ko Mustafa danoo moon bo beebatay waaye wunan bisa jandul fenke waay sikil laalu Mustafa kajo ajala sumina lezim sapoya sayfu Mustafa maga dawal penara golong pemai kiau asanya di sunia silefo Mustafa kesumboe jepela suminoni devarno devar bansori ambil Mustafa Fatuba, Sumatuba, Karamatan, liman qad atatuba, wa qad zara Mustafa.
jumaa ji di toolu Bamba di jëwriñam ña ngay toppi fa jaadoon yak nanuy ji Mustafa ku ko yaay ne Bamba topp jëbbalu Mustafa bi leen xarum seenu añ manga di Mustafa ne naa leen aji boo daay yàllaay yile bu ñuy woote kuy tànqam doo seeru Mustafa ku naan liggéeyal naa Sëriñ Bamba wàcc naa dina way jëfam yaa na mu itam topp Mustafa xanaa moom yëgu Ibliisu la mu jaam mu rabboo te naa ko waxoon ak léegi mu àll ko Mustafa ba bur yàlla ne mboole malaaka yi gis juddoo li Aadama Iblis bañ ba faru Mustafa ba bur yàlla ne mboole malaaka yi juddoo li Aadama Iblis bañ ba faru Mustafa mbañam ngaay bañu kuy bañ ba tey waaj bañ ndigal yow man xiyaame doo gisee men Mustafa na bur yàlla may nangu fii amri seexna nangu roy jël tur bañ léegu yi woon Mustafa hablida mataban ture buwatali maskani tualati lakal munziro ñi nga xëy ñooy jël kàddu tam ci kii jël kàddu ndax daanaka heure bi jeex na te plateau bi ñu romb ci biti waa Daaru Xuddoos la ñoom lañ ko waajalal moo taxoon tuuti kon émission bi yàllaay buur te defe naa ñooñu war a ñëw Touba la ñuy jóge sax ñenn ñi Touba la ñuy jóge ñoom la ñël mooy baas ba rafet boobu ñu romb ci biti plateau Daaru Xuddoos la pour màggal gi kon li nga jot tàbbal fii xanaa ñoom itam mel na ñooy nekk ci biir incha allah ñoom ñoo war a tàmbali ci kanam lépp du kon la émission bi 9h lay tàmbali jeex 11h waaye ni ma demee moo tax nag comme ñeexa suñ ko programme ba noppi te foofu ni itam dara jëru ko moo tax ñu def ko teel a tàmbali maanaam balaa 9h demi rek ñu mën a kii yëpp tënk ko kon ngaa def tënk say kàddu rek jox fi gaa yi ku ci war a jël kàddu tam mu jël incha allah baax a baax. alhamdulilah ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sayxul xaddim di am mbégte bu baax ci jotaay bi nii mu amee sant ñi nga xam ne ñoo jàppan ci liggéey bi yëpp ba mën a mel nii waaye di siyaare bu baax Serigne Cheikh Ndiaye moom Serigne Mbacke soxna loolu borom def gis mii nga xam ne sama nijaay la maa ngi koy sant bu baax moo ma indi ci oto ànd ak soxnaam def taranga yu bari ànd ak sama nijaay sëñ Birane ak Serigne Abdou Salam Baye Fall Male ak mboolem waa wilaaye yi nga xam ne ñooy sama doole ñoom laa àndal ñu gunge sama ci bis bii di sant bu baax waa Touba ñi nga xam ne ñoo may teewlu ak waa Taïf Mbacke sëñ Khadim Fall gendarmerie ak sëñ Moussa Fall gendarmerie ñoo ngi leen di sant bu baax ñoom tam di sant sama soppe yi nga xam ne ñoo nekk ci département Nioro waa Daaru Lugge maa ngi leen di sant bu baax di leen ko beral sëñ Moustapha Thiam mi nga xam ne saa bu ñu demee Nioro mooy sunu wàccuwaay di sant bu baax itam waa Porokhane ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci département Bambey bi yëpp waa Ndangal ma ak waa Bambey ñëpp maa ngi leen di sant bu baax nag Kër Mbay Fall gi nga xam ne fa la ñu jóge nga xam ne dañuy jàppale ci lu bari ci liggéey bi di siyaare bu baax sunu kilifa Serigne Massamba Ndong di ko ñaanal suñu borom dolli ko wér waaye di ñaanal bu baax sunu wayjur Baye Moustapha Diouf mi nga xam ne dafa bokkoon ci nun te fan yi mu wàcce ab liggéey di ko ñaanal di ñaanal njabootam yëpp Serigne Khadim mi nga xam ne
moom ak ci njabootam mi ngi nii ànd ko te amoon na ngant lool nag wax dëgg yàlla waaye di ñaan sunu borom teg ci njaboot gi loxo ba yéene ju nu am ñu mottali ko ci barke sëñ Tuubaa sëñ Babacar Diouf mi nga xam ne moo nu jëlal oto ñoom itam bu indi mbooloo mi noo ngi koy sant bu baax di ko ñaanal wér waaye di sant bu baax waa Sicap Mbao sama soppe yooyu nga xam ne ñoom lu ne defal nañ ma ko cër bu ne jox nañ ma ko itam maa ngi leen di sant bu baax di sant waa marché ba yëpp Serigne Abdourahmane Diouf mi nga xam ne sama xarit la maa ngi koy sant bu baax a baax waaye di ñaanal alhaaji Baye Serigne Ndiaye alim mi nga xam ne mooy sama maam te nekkal fi Cheikh Mafari Ndiaye maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal yàlla na dund téeméeri at yu tàmbali ren te ànd ak wér di ñaanal bu baax sama waajur soxna Suburi ak njabootu Baye Serigne Ndiaye alim gi yëpp bàyyiwuma kenn ñi nekk ca daara ja ak ñi nekk ca Touba ak ñëpp bàyyiwuma kenn maa ngi sant ñooñu ñëpp su ma juumee daal nu xam ne xel moo matut waaye ku yaakaar ne yow laa bàyyi rek jàppal ne yow laa jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi sëriñ bi daan kan sopp na bi mii maa ngi koy sant bu baax ak mboolem waa Kolobaan ñii nga xam ne samay soppe lañ waa kër sëñ si la ci tafsir alaaji Njagafaal mi nga xam ne mbubb mu rafet mu ma sol rek moo ma ko ñëwal te du ma laaj tiisi du ma fayiku maa ngi koy sant bu baax xam naa bu fekkee am na ay kàddu sëriñ Daam Diouf mais danañ ko jox ak sama nijaay sëriñ Biraan kan mii ñu teewal fi rek ñoom ñooy teewal bokk gi waaye kee mooy teewal daayira bi bu ko defee daal loolu mooy suñu yitte noonu koy déglu bu baax kon mën naa jël micro jox ko kenn kii jëkk wax ci ñoom ñu ko jox micro bi kon jërëjëf yooyu kàddu rafet na ñu ngi sant bu baax nag di siyaara wa daayira Wakana Haqqan alaynaa nasrul mu'miniin ñu koy daje kër sëñ Maguette Diouf altine gi nekk fii ci kër sëñ Tuubaa gi ci Pikine waaye di siyaara waa daayira ji ñëpp di siyaara sëñ Murit Ñaaw maa ngi koy siyaar bu baax a baax waaye di siyaar waa kam di siyaar soxna Ami Guèye maa ngi koy siyaar di ko ñaanal ak dëkkandoo yëpp ak njaboot yëpp yal na yàlla defal leen tawfeex ci barke borom Tuubaa dara ji Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ bis bi bismillah borom ñu jox micro bi waaw bismillah wax sëñ auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi ashrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk julli yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu ñoo ngi di nuyu jullit nuyu lislaam nuyu boo xam ne sii ne képp koo xam ne sii ne mi ngi jàkkaaroog télé bi seetaan wala ngay dégg génnoo ci di sant yàlla bu baax bi nga xamee sii ne kàttanal nañ ñu ci man-manam ci xéewalam bañ mën a fekke jotaay bii cant gee itam ñu ngi ciy jiital ki nga xam ne si ne tey moo fi Serigne Touba di Serigne Mountakha Bassir di ñaan suñu borom yàggal ko fi moo ki nga xam ne si ne moom la ñuy xoole Serigne Modou Moussa di Serigne Ahmadul Muxtaar ak njabootam gi ba ci Serigne Abdourahmane xalifa Serigne Cheikh Gaye Fatma di sant itam Serigne Cheikh Touré bu baax a baax a baax a baax di ko siyaare di ko yóbbante ab siyaare ci mboolem njaboot gi ma ki nga xam ne si ne mooy njabootu boppam suñuy kàddu nag ñu ngi koy sof ci fi mu bàyyee woote bi yàlla la wax dénkaane bi yàlla la te kenn ku nekk sañoon nga sa waajur wax ak yow dénk la ginnaawam sëñ Modou Sa ba ko waajuram waxee ne ko bu àpp bi jotee Tuubaa la kër gi nanga ko sañee ba fu du fu neex waay jaar nga sañee njaboot gi ba duñ tasaaroo sañee waa barsàq loola ginnaawam da cee taxaw ba mat sëkk nit ñi wax nañ ko waxati ko waaye dafa am bayit wu Sëriñ Tuubaa di wax wallaahu yansuru nii wal xalqu tatbawu nii fil bahri wal bahri sa nafin bi laa dararin wax ne mbindeef yëpp ànd nañoo ak man ci géej gi ak ci jéeri ji ndax maa yor njariñ ji du lore waaye bayit li tax ñu dégg ko mooy sëñ Modou Sa ci màggal gi bi mu ko wootee wax ne dëppoo naa ak sama borom ci képp ku fi fanaan mel ne liir buy door a gane àdduna kon wàccoo na ak ñun li ci des mooy ñu teg suñ bakkan ci ndigal loolu te xam ne gisuñu ndigal lu gën a kawe loolu te gisuñu itam garantie boo xam ne si ne kenn mas na koo jël ci kaw suuf bu gën a màgg bu gën a assuré garantie bi sëñ Modou Sa jël ba tax mu wax ne soxlawuma jëmm yi ruuyi laa soxla kon loolu njàmbaaru sëñ Modou Sa la bu ñu amee jàmm sëñ Tuubaa la waaye bu ñu ci mënee jariñu sëñ Modou Sa la waaye baax ak xam luy baax ak liggéey ci lu baax ak njariñ
suñ ko xamee Serigne Cheikh la yàlla nañ ko yàlla fayal. kon suñ demee ba jamono yi ñu di ko waxtaanee ci plateau yi di ko waxtaanee ci mbooleem jullit ñi fi ñuy daje ñu xam ne am na xew-xew bu ñu dëgmal Isriina Muharram lañ koy wax di bis bi nga xam ne si ne mooy bis bi borom Sëñ Tuubaa sàkk woon ne mooy bis bi gën a mag bis bi ma gën a neex ci bis yi mooy bis bi may dajeek sama borom yooyu yëpp xew ci. kon dey képp koo xam ne si ne soxla nga lu baax te koy xeñtu te taxawoon rek jatu di ko déglu mbaa nga koy dégganteem bañ joxañ la ne la feela li la war mooy fëx bis boobu la ñuy woote ci turu ki nga xam ne si ne moo jiite section wilaya bu Dakar di Serigne Oumar Mbacké moo jiite section bi bu fekkee ci wilaya la ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacké Seck Serigne Khadim Diouf mi sama ndeyjoor mooy vice président bi mel na ne kon mooy kilifa gi moom moo waroon a jël kàddu gi waaye dañ ci am ndigal moo tax ñu ngi koy siyaare bu baax a baax ndax moo fi teewe ñooñu ak Alaaji Gàdd Sàll ak mbooleem ñi nga xam ne si ne ñooy saytu section bi ak Soxna Mbodj ñun nag ñi ngi soññee ci dem gi nga xam ne si ne ñi ngi koy soññee bu yàgg ba léegi ndigal li mooy mbooleem ko aju ci fédération bi ñu ngi lay jox ndigal ngeen dajee jël oto gaaw jàmm insha allah 7 heures ca daara ji kër sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma gi ci ginnaaw cinéma Pikine ñu dajee foofa bu ñu fa jógee waaj dem Thiès ànd ak section Thiès waaj dem Njaareem ñaari waxtu lañ fay yegg julli fa tusbaar ñaanalante waaj dem Touba bu ñu demee siyaare xalifa Serigne Cheikh Gaynde Fatma mu ndigal ñu ñaanal ñu dellu ca Daliya bu ngoonee nag ñu door a waaj dem dundal guddi gi loolu mooy woote bi asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi sant sëñ Bura bu baax a baax ñu ngi koy sant di ko ñaanal suñu borom taxawal ko suñu borom gën ko fee yàggal suñu borom dimbali ko ci mbooleem lépp loo xam ne si ci lu baax la bu ñu koy séddale yàlla bu ñu koy génn ci asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh jërë ngeen jëf. xam naa gën jàmbat ne ñetti minutes rek bu fekkee moom ñetti minutes rek nga jox ko mu def kàddu ñetti minutes sëñ bi waaw jël motul yi ngeen a jël ñetti minutes rek ndax gaa yaa ngi soññee fi mu doon nii ñetti minutes nga tëj rek. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina muhammadin ahmad al makin bokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di ci jiital Cheikh Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir waaye di siyaare bu baax a baax kilifa yi fi teew yëpp sëriñ Abdourahmane ak njabootuk sëriñ Cheikh Gaynde Fatma gi bàyyiwul kenn di sant yàlla bu baax julli ci Moustapha di siyaare bu baax kilifa gi nga xam ne mooy borom kër gi sëriñ Mbacke yu fay ak mbooleem ñu mu àndal yëpp bàyyiwul kenn ak sunu waajur yi nga xam ne moo jiite woon liggéey bi waaye di sant rek sëriñ Cheikh Touré mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu yi ak njàngum xasida mu neex mi fa tabaarakallaahu dafa wax ne bu gaañi waxee moom it ñu wax ci mbokk gi sunu jarbaat la sunu rakk la sunu lépp la ñoo ngi ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye mii di suñu kilifa bawoo nag ci keppaaruk Baye Serigne Ndiaye alim Serigne Cheikh nag lii du gan ci moom lii it duñu bett ci moom Serigne bi nga xamante ni moo nu jàngal alxuraan mooy waajuru Serigne Cheikh mii di Baye Serigne Ndiaye alim moo ma jàngal alxuraan moo ko jàngal alxuraan moo jàngal Serigne Cheikh Ndiaye def gis mi jàngal alxuraan muy sunu nijaay di bàyyi ci kii di maam ci kii waaye Serigne Cheikh mii bi mu ganee jamono ak léegi amul lenn lu muy dox lu génn yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi yar nañ ko fañ ko war a yare jàngal nañ ko fañ ko war a jàngale jàngal nañ ko alxuraan ba mu mokkal ko bind it ay kaamil jàng xasida kon yaakaaru na lool ki ko def nag muy Baye Serigne Ndiaye alim yal na yàlla sàmm ko moom itam te aar ko guddal fanam bu baax sunu jarbaat la daal boo xam ne sant nañ ko bu baax gërëm na ko fu mu teew rek ñun ñëpp la fa teewal te fu mu ñu teewal rek ñu sant te sëggi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw kay jërëjëf kon mu ngi noonu kon sëñ Cheikh kon jërëjëf kon ñu waajal rek màggal gi kon yàlla na fi daje beneen daje ci barke borom dara Cheikh Mourou Moussa Mbacké kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp insha Allah taala rek bu beneen dimanche xam naa bii ñoom yàllaay buur waaye nañ màggal ak jàmm ak salaam rek kon jërë ngeen subhaana rabbik sëñ Abdou Diouf jërëjëf sëñ Babacar jërë ngeen jëf yaa ngi nekkoon ci biti nekk ci technicien yi yaa ngi jëf kon subhaana rabbika barke borom Tuubaa ñu ngi mën sant CFA ak longue wi est-ce que jërë ngeen jëf waay
la